يا رمضان أحلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك ومحلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fii ci Washamsu TV. ni ñuy wax ni dañuy ànd ak yéen ci koor gi ànd ak alquran. comme ni ma doon wax rek, am benn góor gu bind téere bu xam ni macha allah def ma al anbiya fi l quran. ma ni téere bu ko gën a rafet tur mënatul am. ñun itam nag dañu bëgg a ànd ak yéen ci koor gi ànd ak yéen ci alquran, ndax ci la wàcc lépp nag alquran moom bàyyiwul dara. ma wax ne ñu ngi dugg suratu baqara. dinañu indi nag lan moo tax ñu koy tuddee saaru nag wi. waaw mais suñ la laajee ban saar moo gën a gudd ci alquran, na nga ni mooy suratu baqara moo gën a gudd ci alquran. suñu la laajee ni la ban saar moo gën a gàtt ci alquran, man nga joxe suratu kawsar. inna a'taynaaka al kawsar. suñu la laajee ban aaya moo gën a gudd ci aaya alquran yi, na nga ni aaya bi tudd dayn. iza tadaayantum bi daynin. aaya boobu yàlla di wax problème mu bor, ñu xam ni kon bor yàlla dafa itteel yàlla ba aaya alquran yépp aaya boobu moo ci gën a gudd. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. te nee naa leen képp ku am bor te fayuloo ko doo dugg aljana. waaw te nag bu nit faatoo jàng alxuraan yeeg kaamil yi tànk fayul bor du dugg. waxuñu nag du dem safara de, mais bu ñëwee ba dugg àjjana jub ko dañ koy bloqué. looloo tax yonent bi musula nangoo jullee ku am bor. kon aaya boobu moo gën a gudd. kon loolu rek nit ki war na ci bàyyi xel ci bor, ndeke lu garaaw la. buñ la waxee ni ban saar moo gën a gàtt, inna a'taynaaka al kawsar. suñ la waxee ni nag ban kalima, ban baat moo gën a gàtt ci alquran, baat bu gàtt, nga ni wadduha, ndax juróom benni xaraf la. ñu ni déedéet wal fajri. ñu ni wadduha wala wal fajri, daal ñoom ñaar ñoo koy njëkkantee ban baat moo ci gën a gàtt. bi ci des mooy boroom xam-xam yi ñu ni itam ana ban baat moo gën a gudd ci alquran. ban baat, xam nga dafa wax ni ban baat moo gën a gàtt. bii nag dafa la wax ni nag ban baat moo gën a gudd ci alquran. muy fa asqaynaakumoohu moo gën a gudd ci baatu alquran yi. bokkul ak nag fa sa yakfikumullaahu, kooku dafay fukki baat yoo xam ni amul tàqalikoo. dégg nga mais nag boo xam ne nag fa asqaynaakumoohu moom moo ëpp, ndax fukki kalima la ak benn. kon moo gën a gudd ci baatu alquran yi. suñ la laajee ni la ana ban xikma moo tax yàlla tàmbalee ci saar wi alif laam miim, nga ni alif laam miim li tax yàlla tàmbalee foofu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw dafa fekk fusahaul arab yi dañu am fasaha, dañ mën a wax. léegi nag yonent bi jàngal leen ci loo xam ni keroog lañ ko mës a dégg, muy alif laam miim ka ha ya ayn saad xaaf nuun xii miim taat siin miim. loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil leen loo xam ni dañoo jommi. tabaarakallaahu. kon loolu muy kalima yoo xam ni yàlla daf ko indi ci alquran. léegi nag mu ni alquran lan moo tax saar wi gën a rëy ci saar yi, moom baqara. damay wax ne mooy résumé, mooy taabalu calcul. boo demoon ba nekk ba mën a calcul ba nekk mathématicien la de, force ci taabalu calcul bi ngay jaar moo lay yóbbu, mais mënoo koo nekk te jaaru ci.
noonu nag la sóoratu baqara mel, dafa résumé alquran lépp ngi ci biir. moo tax mu ni junniy atte alfu ahkam junniy atte mi ngi ci biir saar bi waaw ci sóoratu baqara. junniy misaal ay amsaal mi ngi ci sóoratu baqara. junniy lay mi ngi ci sóoratu baqara. moo tax sax ñu ni kon huwa fustaatul quran mooy usine bu mag bi nga xam ne mooy déedéet phosphate waaw usine bi nga xam ne mooy génnee phosphate bi waaw ñu ni kon mooy kii daal mooy phosphatu alquran mooy baqara. léegi nag lan moo tax ñu tudde ko baqara moo tax ma ni tey alif lam mim bi yaakaar naa ni est-ce que dinañ ci dugg tey ndax li tax ñu tudde ko baqara saar wi dafa am histoire ci biir. am góor gu baax goo xam ni jaamukatu yàlla la woon ci banu Israil. am soxna bu baax bu ko déggal boo xam ni du mooy mukk ndigalal jëkkëram. kon nit ki bu dul mooy ndigalal yàlla may ko jëkkër ju dul mooy ndigalal jëkkëram fokk doom ju nangoo déglu ndigalal waajuram lay am. góor gi nag bi mu demee bay bëgg génn àdduna oo soxna si ni ko man de yàllaa ngi dogal ni maa ngi sëppu ndee te sama ndoom si gimmeegul bu demee ba nekk mag juróomi baat yi am na nag juróomi baat ci alxuraan ñu naan moom la nangam mais kooku moom du sama domaine kooku taxul ma di ko wax teewul nag lu nekk naa ko mu ni ko gis nga juróomi baat yi bu xale bi gimmee na nga ko jàngal bu demee ba ci xur sàngam na wax baat yooyu bu fa waxee nag dana génn ñëw wër ko ni ko war ma bu boobaa dafa ne ko nen nag ni ko nag bu ko war. soxna si dégg ndigalal jëkkëram xale bi mu demee ba nekk mag ba mën a garder secret ndax boo gisee sëriñ si ñu bare ñiy génn àddina yóbbaale seen secret dañ dul óolu seen doom ndax xale bu ñoragul boo ko joxee secret bu gisee mag mu muus te yeewu mën na koo nax ba jël ko ci moom. looloo taxoon mag ñi daan nëbb seen secret duñ ko gaaw a wax seen ndaw ba far dee ñëw ndax dee dafay bette. bi xale bi demee ba nekk mag yaay ji oo ko ni ko sa papa joxoon na ma juróomi baat yooyu boo demee ba ci xur sàngam na nga ko fa wax boo ko fa waxee dana am nag wu génn wër la bu nee na war ma nekk bu ko war. xale bi topp ndigal way juróom ba mu demee ba heure ba jot xale ba dem ci xurwa wax ko rek benn nag daal di génn bi nag wi génnee ni ko war ma mu ne sama yaay dafa ni waxu ne bu ma war. xale bi jiitu nag wi topp ko bi ñu ñëwee ba ci dëkk bi soxna si daal di jël nag wi kenn du ko yeew ndax du dem baat yooyu foo ko waxee rek nag wi toog du dem fenn. ñu dem ba jëmmi jamono am góor gu bari alal ñii nee nañu Ariha la dëkk moom daal lu wér mooy ci diggante ñaari dëkk la dëkk nga ne le léegi nag ñii ay waa kër du doom baayam la ñu dëkk bële mais ñii fi nekk nag ak njabootam mu fi nekk muy boroom alal bu màggat a deewul ñu xëy ñëw maanaam bu xëy si ñëw fekk góor gi dee. bi góor gi deewee nag ñu daal di koy jël sànni ko ci teg ko ci diggante ñaari dëkk ñi fa lañ fekk góor gi bi ñu xëyee ñu ni nag est-ce que waa kër doom baayam reyuñ ko ñu ni ndax ay njabootu boppam reyuñ ko ngir bëgg a jël alal bi muy huwa nag coow li am. léegi nag comme banu Israël demuñu woon ngir gëm Musaa de dañ ko doon tiiñal am na ñoo xam ne gëmuñ la dañ lay tiiñal waaw surtout lu bare la ci donga daal waaw dañ lay tiiñal. léegi mu ñëw ñu ni ko ñun daal Musaa dañoo am problème ñu ni waaw ñu ni daal dafa am ku gaañu te ñu bëggoon nga àtte ñu fi comme yow yaa ñuy waxal ci yàlla. Musaa ni dinaa déeyoog sama borom bi Musaa ñëwee ni leen borom bi nee na ngeen génnee nag ngeen rendi ko. xam nga doomu aadama dafa bëgg lu compliqué buñ demoon rendi nag duñu am problème mais dañuy ñëw di ko laaj ba far nag wi compliqué nag
da nga dégg feebaru corona ñu naan cas compliqué koo dégg ñu ni cas compliqué dafa am corona bi dafa ko fekk ak yeneeni feebar yoo xam ne mosu koo faj bi mu demee nag mu cas bu feeñ moo tax ñu naan cas compliqué waaw léegi nag yàlla dogal Moussa ni leen bu subaa ma laaj sama borom ba xam su ma waxee ma wax leen ca suba ga ba ñëwee Moussa ne déeyoon ak sama borom nee na ngeen rey nag ñu ne ko nag wu mel nan nag wu mel nan ba nag wi far compliqué ndekete nag woowu mooy nag wi soxna si yor te góor gi nee woon na soxna si na nga garde nag wi dana la mas a jariñ léegi nag wi dem na ba compliqué te nag wi amul fenn lu dul mooy nag woowu soxna si yore lam leen nar a jurali ci góor goo xam ni dafa topp yàlla jabaram topp ko maanaam topp yàlla topp ko doom ji ñëw topp yaayam topp ndigal fa tabarakallahu léegi ba yàlla dogalee loolu nag mi ngi ci biir ndax saar wi lu nekk ngi ci biir am na ci njëriñ yoo xam ne ala kulli xaal bu ma ñëwee dama koy waxaale waaw dama koy waxaale léegi nag ñu daal di commencé kon loolu moom maanaam histoire baa ngi ci biir mais alxuraan nag ñëwul pour di wax histoire alxuraan du histoire alxuraan dafay jàngale alxuraan ëpp na histoire dafay ñëw di jàngale ak di jubbanti yàlla daal di ni bismillahi rahmaani rahim amul benn saar bu amul ci alxuraan bismillahi rahmaani rahim yi xanaa baqara te ñu ni ma ngi ko oggalee ci suratu namli wa innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim kon bismillahi rahmaani rahim ñiy def lasaraar jéggi ko fi képp ku jéggi bismillahi rahmaani rahim doo jote ndax na aadaaru layla xutaaful fayaafi qalilun wa anna alwasiluuna kathirun ñi bare daw kër jëm yàlla bare nañ lool mais ñu tuutay àgg te ñi tuuti mooy ñi sax ci bismillahi rahmaani rahim ala kulli xaal dañuy àgg dégg nga de mu ni bismillahi ci turu yàlla arrahmaani mooy buur bi nga xam ni mooy wërsëgal mbindee fii ci àddina yépp waxuma suñu planète bi de ndax yàlla li mu am ci ay planète ak li mu am ci ay galaxies ëpp nañu ay 700 millions waaw te benn bu ci nekk suuf bi suñu suuf bi bokk na ci li ci gën a tuuti ndax am na ci planète yoo xam ni ay weer ñoo koy kii benn weer ñun nag benn weer bi rek moo ñuy alimenté te fële moom ay weer a koy alimenté lépp alxuraan tudd na ko mu ni alif laam miim li gën a wér moom boroom xam-xam yi dañ ni allahu aalamu bi muraadi yàlla moom moo xam lan la jubli ci alif laam miim waaye nag Abdullah ibnu Abbas nee na moom bokk na ci ñu tuuti ñu yàlla wax ni xam nañ ko nee na moom alif laam miim Abdullah ibnu Abbas yenn saa yi mu indi ci ay leeral mu ni al alif huwa allahu alif gi laahu lay présenté moo tax ñu lay jox li mu 41 su dee 41 alif gi dafay taxaw taxawaayu yàlla miim gi taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu lay jox li mu 41 mu ni allaam gi allaamu huwa jibrilu alayhi salaam almiimu li muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ci taawil boobu nag est-ce que loolu la ci yàlla jublu ni am na boroom xam muy waxe loolu am na ñoo xam ne ñu ni nañ ko bàyyi mais yàlla li mu def ci alquran dafa bëgg nit ñi xam ko am na nag al aaya mutashabiha mu ni zalika al kitab naka bile téere bii booba nekkagul téere xamoo yonent bi bàyyi gu fi téere déedéet dégguloo ma ne la toujours alquran dafay wax li nar a ñëw ci kanam moom la koy tudde wa xalaqnaa minal maa kulla shay xay kooku du maa mooma yàlla dafa xam ne ndox lay firi mais booba nekkagul ndox waaw dégg nga zalikal kitaab mu ni booba la téere te booba nekkagul téere ndax subhaana si asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami booba nekkagul jàkka maa huwa al masjid huwa al kaaba al kaabatu al musharrafa huwa al masjid kooku mooy jàkka ja mais du miir ba nag miir ba après la fa ñëw mais jàkka ja moom malaayka yi ñoo ko tabax après suñu maam aadama tabax ko après yonent yàlla ibrahima ak doomam ñëw tabax
mu ni zalikal kitaab bi la téere ñu ne mu ne laa rayba fiihi amul benn laa rayba fiihi sikki sàkk amul ci lu alquran addu alquran moom lépp lu mu addu dëgg la waaw léegi nag iblis ci boppam mu fexe ba indi sikki sàkka ca min sharril waswaasil xannaasi alxannaasi moomu moo dugg ci biir doomu aadama yi di leen indi sikki sàkka moo tax booy julli sharia di la wax ni nit koo xam ne dafa taxoo sikk la mu sikk bu ko indi li feegi yaa ngi indi li nga sikk rek jaamootoo yàlla seytaane ngay jaamu li nga sikk bu ko indi demal ndax bu baaxul woon doo ko sikk dégg nga laa rayba fiihi déet sikk fiihi ci téere bi hudan mbir mu muy làmboo njub pour ñan lil muttaqina tabaarakallaahu kon defe naa ni tey fii la ñuy yem di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm yàlla nañ ko ànd ak nii ci koor gi nga xam ne ñun firi wuñu mais ñun dañoo ñëw pour jàngale ndax mënuñoo firi alquran al mufassir mooy nit ki war na jàng maanaam xëy na nag kañ ñun jàngalekat yi ñoom xëy na buñ la ko jaaralee nga jaar ci rek na la ko sëriñ ba waa ji dafa doon wax ni dégguma xilaas de mais mën naa ko wax nañ ma ko waxee woon waaw mu ni dégguma ko de mais nañ ma ko waxee woon ma mën naa ko waaw su ko defee kenn ku ci nekk fexeel ba na la ko sëriñ ba mën a waxee nga wax ko amma dégg gi nag moom yàllaa ko yor kon allahumma iftah lana futuha al aarifina bi hikmatika wansur alayna xazainu rahmatika wa zakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna wa bil ijabatika jadirun ya zal jalal wal ikram kon ñu ngi leen di ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah